déedéet dama ne. waaw bu daanelee dama am question conseil constitutionnel. li mu def mooy président li nga def ni constitution bi nangu du loolu la wax. léegi nañ changer mot bi. nañ ko def erreur pour rafetal wala juum. waxul lool wala maa tey wala ñombe. mais quel que soit loo mënti wax mooy que li mu wax mooy que li nga def nii d'accord uñ si. du dëgg donc tey jii nii il faut que ñu comprendre benn affaire mooy aujourd'hui ay dialogue ak ay concertation li mu Ndiaye Cissé wax lenn rek lañ fi mënti wax fu mu nekk nii mooy ban date la ñuy def élection yi. on n'est pas là pour dialoguer éternellement un président qui part dans 1 mois et demi organiser élection lañ la laaj le futur de ce pays là ci 2 mois yi nekk après nekkatul ci say loxo nan waxante dëgg. on peut pas éternellement revenir sur des choses waa bu dee lu kii problème bi mooy li ñu demandé président Macky Sall li ñu ko demandé woon mu fayir ko mooy que le 25 mu organiser ay élection mu xaar ba mu des quelques heures de la campagne mu annuler ko reporter ko yóbbu datam fu ko neex yokk